Je suis venu à la pour que je sois Moustapha. Parce que si tu es venu à la maison, porte, à la place. Aujourd'hui, Moustapha peut te faire et il y a des biens. C'est vrai. Si je te conseille, je te conseille de venir à Moustapha. Tu ne laisses pas parce que Bokar n'a pas porte, à la place. C'est vrai. Je suis venu à la maison. Je sais que je suis venu à la maison. Peut-être que vous tous vous êtes venu. Ni de wax fi ni de wax fi rek sama ndariñ la lu bax meñ ci mais amu problème na ci xalaat bu bax liñ ci xalaat na ci xalaat xalaat ci bu bax Je ne connais pas encore. Tu es un rap. Je ne connais pas le maquillage. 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 Je facile connais pas le maquillage. Je ne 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 connais pas le maquillage. Le cœur est là, il y a des gens qui sont là. Je ne connais pas le cœur, je ne connais pas le cœur. Oui, oui, oui. Tu as vu ça? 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 Dama fenn fi lay dugg sen borom ci dama def dama baye si nga dugg ci keur bi la man dina tigare nga yow encore ya moy mam ma fele def la dama da yow xam nga ma yow xam nga ma dal boti la yow bo mo doore te yow do may ko ma dugg ya gën keur bi la porte au senegal manie la mu ko dakk ëpp doole senegalais la gënal dama di nga wax ban côté di nga joggé fofu man dama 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 li dig ma xaja ba la dama dali mes fils, xam nga ni may nañ absa mais légui alo alo moy la fils néw na la yow c'est génn ak absa génn contrat contrat bé sa rek ko jéx yow bëgg dalé génn ak absa ba légui bo doon def bëcëk fukk sax tak nga ko bu yaa boy neul bu neul da nga na yag comme nga mëno ci dara baye goor yalla ñu ko mëna dara tak ko boy loolu la dul def nak man absa man ak mom lu ñu bolé tak lu wuñ man ak mom da nga la wax absa luma dund mo ci aduna duma dund mo ba heure bi ni ben goor yalla jugé fé rek ñew bu ko jël samay loxo wa legui lo bëgg rek way lo bëgg mo la dama tassé nga lo bëgg la dama tassé bi ka ma xamal leen nek gis nga jëkër opsa mo la pour doole mo la pour xaliss so do no xam nga du la yobbu police yu magi de police yëmbal gi la lay japp teñ na ko di la torture di la def lu neex te kenn du ci man dara yow yow ya ragal police wala gendarmerie man dama faalé police ak gendarmerie man opsa ni ma dina mo ci aduna ragal mo police ragal mo gendarmerie wa baax te fu yam neex señ bi ma kay tass wax na li ma lay wax baax na baax ci mën di gobe dal ko ko bay ma kay gar bam neex nga ma lan way tass bi nga ma lan bay say abi nek bo heure bi gën di way di lima dundum bobu yeb ben vaurien jogé fi bëgg mako yaxal mais non la fay démé rek baxna absa bi rek la la bëggol dégg la vraiment tay mom dama content la gëna content li la do réré bu yag ba lé ko sey bi mom yalla ci yalla def jamm rek ami ami bi ya ko sa tek ci ay xal ay doom nday la wa lool am wa content na trop Moustapha mang lay denk sama copine bu baax ha contane na ci jotay bi yow nak ni nga def ni rek la xarit di def yow xarit buñ melane yow dekk bi neex ah ila bëgg tay nak mo sama goro bi ma koy duggal way tay ma lay ciébal ciéb bu wax ni ciéb bu jeun ben mbay ah lol neex la
Allo, salam alaikum. Pourquoi là? Ça a roi, ça m'a du bar. Non, mon alde. N'a pas de. Ah, ouais, on m'a pas n'a de. Absolument. Allez, les gnies. Bah, son nom. Elle va contenter.
boy xam nga ni du jam ye bo gis ni mala woy eurte la ne ñew vite fait xam nga ni jom mi waral lolu boy ab sama am dom parce que mo am dom bien sûr mais lolu sante yalla kon ko am la jëgeur am ci dom lolu moy problème tu n'as rien compris kon yow ab sa dom jimu jur man may bayam boy doy wax ni mais li nga deug la wax mais yow ki yor jëkërëm di sey nga ni dom jiyako jur fess ab sa mo ngi ci boom sembi sey mais ab sa musu ñu rëru man ak mom dañ ñu gisé every time man ak mom musu ñu tok 2 jours te gisé wuñ chaque jour dañuy gisé as bugul kenn ko dul man hey boy yaangi bëgg ciuné yaangi bëgg nelaw mais boy ana gentleman gi nga doon woté ana li nga doon woté ci gentleman yow am sa doong du fi jigen ñi ñi ci mbéd mi fess fi del xalé yu ko gëna tang gëna mol boy nga top absa mi dem na ba am jëkkeer ki bu la bëggoon du outil benen jëkkeer ci all bi man lima bëgg moy nga bayyi ki mu sey seem nga outil leneen bis xalé yaangi ci dëkk bi boy li nga doon woté dox ci mu mat ko fess absa bëgg na ma bëgg ma loolu mom sama mok len na la ko xamal man suma dret duma nangum mu dess all di tumuranké fu mu mënta nek dama dem récupérer diko ñew tek sama wét diko yar diko magal sama dread la mako meñ kon duma sétan min def dimako diko nang sama loxo est ce comprendre nga lén na ko yegal bala jënt bé so dina dem galé bi récupérer son fils ñew tek sama wét est ce xamane yaagi bëgg duggal sa bop yaagi bëgg duggal sa bop ndax yor jëkërëm di sey am dom nga ñew ci bir kër gi ni yow ya jur dom bi boko défé yaagi bëgg duggal sa bop ta man xamé goor gu ñak fayda moy nangul lolu boy yaangi bëgg ciuné gi ma la doon wax yaangi bëgg ciuné boy xalaatal leneen li ngay def loolu li xam nga la wax instant bi ni mu gudd mu gatt ciolu jarum yu bari ma xam na suma la ko waxe ni ngay réagir ak man mais duma la top parce que dama lay wax deug da nga xam lu ci dret motax nak gis sa xam lu ci dret ken du nang sa dret ne ci all bi nga ndok nga meng na la tax mu nek ci jamm sama dret ne ci all bi duma ko nangu da may dem récupérer luma ci gobe nako gar ya gëna xam lu muy def yi tok seen kër wama ma ñu man ma togul fenn di la wo téléphone waxuma sama dom la jël ci dama fi sey sama nawle kon da ngay sey ni kon yo ngay sey sa kër mënu fa benn banex yo ngay sey kon dama demul fenn sama dom la jël ci té xolal sama xam bay ban mais dama sutura nga ma sama sutura sama té sama ban lu bay lu xew ma dara an kay doxuma di doomi lan ngeen di wax ni mère absa ki kan sama xarit la du dara ah dara la kay ma dara eh waxal ak mère wala wax ak mom man duma gone magum jëm la nop amul couper lima deg expliquer len mom mu leer mère waxal ak mom yow waxal ak man absa buma jaxal mère muy mom lire bu ne ci keur gi ci bi neeg mom la jël sama dom la yow gëna yabaté ha sama set bi e jalla ci bir yow la dem ci bir est ce werna yow ya gëna dox kuy dox nak yow man dara daluma sama dom la jé ci sa dom mënu lu am dom dafa jaasir dafa ñu di ki dara ñu maka iri ba amal ko ma am dom ma amu ma jur sama dom té duma xala duma gën ko kër gi téyuma sama dom nak fa lay mak yow yow li la la sax ya illa illa allah ay wa ya ko nak say toroxo ma dara fi ci ay wa ala lamin mom ay wa li la la Mais on jubilé mi la sey tagara djim. La fay keur gi tasna. Lo xaw djuma djuma. Bo ñu la. Lan lay acca? Man kay djuguma mënatu ma djuk sama tagga dom. Absa la mo djé sama yayi ni? Ay way way. Dal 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 na ma. Wa djap djap ngi. Yo dama ray. Ay ma. Lo xaw way. Mu no am dom. Ay way way. Mu no am dom moy la. Oh way yakuna ñu. Lo moy na. Mu no ma djuk fuma ñam. Ay way way. Yo waxala ki. Way me xol bu lema dop lo mer bu lema dop lo lamo ñu am dop lan la ay way dom ji nga war da cey juro ko lan ak sa waxal ak sa ay way lan sama lan la wax ay way la illa
Dombi ma amul du sama dom. Hein? Oui. Yow la ma bëgg dégg. Hein? Thank you.